jërë ngeen jëf mbokki internet yi Buzz Total TV. kii di Mor Talla Gueye alias Nit Doff nekk ab rapport bu engagé wu lool mën na ne mësuñu koo gis mu doon ànd ki politicien mais mën na ne heure bi Ousmane Sonko génn rek nekk politicien bu xamante ne si ne rek li muy woo gëm na ne rek njëriñu askan wi la sa la génne rek ànd ak kookee di président Ousmane Sonko moom Mor Talla Gueye génnoon si benn live dafa yëkkati si woon ay kàddu ba taxoon nu jàppoon ko moom sax demoon na foofee sax sa Touba jéggul sa yooyee kàddu mu yëkkati woon sa ab live am loolee nag teewul ñu bàyyiwun ko benn yoon ñu daal di ko rek jàpp naka ràpp si kasa bi moom Mor Talla Gueye daanaka am na lu mat 8 mois si kasa bi tey jii nag am na sa bàyyi na ku néggandiku ak liberté moom kooke di Mor Talla Gueye alliance Nit Doff nekk ab rapport bu engagé wu si réewum Sénégal di jàppale bu askanam moo xam si ay texam wala sax si ay wayam saa su ne des koy dégg muy jàppale li nga xamante ne si ne moo deew askanam bu baax a baax kooke di Mor Talla Gueye moom nag am nag liberté ginnaaw nag ba mu tëddee lu mat 8 mois si kaso bi kooke di Mor Talla Gueye Nit Doff